asalaamaaleykum gars ñi maa ngi leen di nuyu àdduna yëpp rawatina Sénégal gii nu dëkk. Bon, je voulais juste attirer votre attention ci soxna si taxaw sunu maire bi taxaw borom kaala gu xonk gi dafa ñëw léegi sama boutique fii ma jaay ko benn vaseline Coco Radiant vaseline bële bi jar 2000 francs bi mu génnee la sàcc sama benn carton boo xam ne mi ngi jar 72000 mu nekk loo jëf joo xam ne bari na ci réew mi ma bëggoon nag ñëpp ñu bàyyi ci xel ku mën a partager sa vidéo bi ba mu viral ba ñëpp jot ci nga def ko ngir lan ngir ëllëg lu mel ni bañ a am waaw ndax li mu jël yàlla dencal na lu ko ëpp mais rafetul daal rafetul ñu ngi ko sàccee fii ci caaro yi centre Gumbala caaro yi gaar waaw ci centre Gumbala bi waaw yéen ñëpp ngeen bàyyi ci xel ci partage sa vidéo bi fexe mu viral ba moom ñi nga xam moo def jëf ju ñaaw ji gis ngeen ko noonu bi ñuy jokkalante maa moom su ngeen seetaanee vidéo ba mu yegg di ngeen gis ni ci la jëlee carton bi nga xam ne mooy carton maamul kowet cuuraay uddu ñi nga xam benn mi ngi génne lu mu néew 2000 francs moom la fi jëlee carton gi dañuy taxaw 72000 waaw mais attirer attention followers yëpp mais mboolem koo xam ne yaa ngi yëngu ci secteur bi ñu nekk muy wàllu commerce ñu bàyyi xel façon maire yi ndax ay sàcc la ñuy nekk waaye du ñëwee dañuy camoufler wu ba nga xam ne dañu gis nga maire bi doo ko xool dañ naa ko jub la ku yaareme la ku am diine la alors que tel n'est pas le cas vous voyez bu ma ko joxee mbuus gi xool leen bu baax accent bi ni muy tëddee gis ngeen ko vous voyez gis ngeen maire bi gis ngeen ni mu tegee affaire bi gis ngeen mbuus gi fi mu ko teg 2 épisodes la dinaa leen indi 2e épisode bi comme ça ku seetaan premier épisode di nga mën a seetaan 2e épisode pour que lépp mën a gën a mën a leer gis ngeen maire bi gis ngeen ko gis ngeen ni mu doxalee bagages yi gis ngeen ko xool leen gis ngeen ni mu jëlee carton bi dem na. waaw épisode numéro 2 bi moo nekk nii quoi gis ngeen fii moom fii la gën a leer sax parce que fee vidéo caméra numéro 3 bi la voilà caméra numéro 2 bi la mais bii mooy numéro 4 bi caméra numéro 4 bi moom moo gën a leer xool ngeen gis ngeen maire bi gis ngeen ko ni mu leere fii maire baa